Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche arène nationale. ay ca Tafa ñu ngi lay jaajëfal niñ koy defee rek lañ ko defaatee mais nag dañuy ñëw dugg ci li nga xamante ne mooy làmb nga daje woon nag Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye tey Balla daje ki nga xamante ne mooy le géant du Bawol yëpp jug ay ñoom dofu Double Dof ñoom dofu Ama bu Sàmmeel ñëpp ne Bawol yi dañoo pare ëmb ki nga xamante ne mooy Tapha Tine mais balaa ñoo dugg ci Bawol yi ba ngeen njëkkee def face to face da leen def ciy takk rib da nga ne da nga ciy takk rib mun la da ciy niin bat nga ne ko boo niinee nooy bëre bii paa bu niinee day bëre wala du bëre wala bii da nga ciy takk ba tey. waaw en fait di nuyu mondu lam yëpp di nuyu suma agent yi toog muy Papa Thioune ak Elas di nuyu di nuyu staffu Bawol mbooloo yëpp suma président écrit Fallou Faye suma entraîneur Mbaye Ndewaan Ibra Diagne Ablaye Gueye ak ñoom Socé Mané Lamine Bey nga xam ne tey bu xale yi entraîné ñoom ñee leen di taxaw ñu dama leen di amel ngërëm chaque jour ak lutteurs yi Bawol yëpp nag suma rakk yi suma frère yi ku ci amul combat yàlla na nga ko am ku am yàlla na nga daan loolu moom maa ngi leen koy ñaanal chaque jour di wax ne équipe lañu buy liggéey rek muy staffu Bawol mbooloo bon lu ñuy wax rek dañ ciy déggoo ba mu leer nañ après voilà ñu signé jar ci leneen quoi waaw comme ni nga waxee rek waa ji waaw daje woon nañu en 2013 titre roi des arènes lañ doon bëree voilà la fa xew lépp ku ne xam na ko am na ndam suma kaw ma ko cay félicité di wax ne ñu ngi jëm ci beneen phase bi nag suma combat bopp la wax ja du fa bëri waaye. d'accord léegi sa combat bopp la wax ji dafa bëri mais balaa ñoo ñëw foofu dafa am benn polémique bu am moom sa laaj naa ko ci mais tungu ne du teew ñuy nataal da nga bëre toog di xaar ñu ne Bawol yi génne ñun couronne bi la ñuy bëre roi bi lañ soxla daa war a dugg fi nga xamante ne mooy Réfane mais àdduna dañ ne chacun a son temps lu jot yomb tey Tafa dévier loolu dem jëli Balla Gaye 2 lan moo waral déviation bi lu xew. non dévier wu ma man du ma dévier kenn man lu nekk suma kanam fel rek loolu laa xam xaw ma leneen mooy li may wax forcé wuñu kenn ñaanuñu kenn Tapha Tine da koo am lu ko boole ci làmb ji ñëpp a ko xam sarax leen ndongo wala mu tibb ak dooleem loolu moo nekk man noonu laay demee ku xam làmbu Sénégal ni muy demee xam ne Tapha Tine dynamique boobu lay demee pour mu leer lii nii la demee comme titre roi ak xam nga leneen ak leneen yooyu moom close nañ ko ñu ngi ci leneen am nañu combat suñu combat la ñu concentré wu. waaw mais xam nga leeral day baax ndax day am ñu xaw a réer xam nga loolu mënut a ñàkk ndax ñëpp bu ñu yemoon am ñu gedd seen cër am na ñu si jotoon génn ne waaw ñun duñ supporter Tafa bu jëlee Balla Gaye Modou Lo la war a jël tey ñooñu noonu nga xam ne dañoo réer lan nga leen di wax. mais xam nga du ma tudd benn turu mbër tey boo defee calcul ngay siifur lam de laa la wax def sa calcul lan moo war a am suñu kanam ci adversaire yi fi nekk. lan moo war a am suñu kanam ci adversaire yi fu nekk boo defatee sa jàngat rek du jar sax ngay laaj war nga mun a comprendre lan moo xew quoi war nga mun a xam lan moo xew loolu la du leneen ñun ciblé wuñu kenn neewuñu kii la ñuy bëree man soo ma mosee laaj dama naan lamb ji man maa fi pay adversaire ñoom ñëpp su may adversaire lañu ñoom ñëpp man ko ma mos a laaj loolu laay wax. xam nga man à chaque fois damay bëgg rek mu leer sa combat ak Modou Lo mus nañ ko dox wala ci ay wax rek la yem. non loolu moom laa lay wax man côté boobu dootuma fa sori wax dëgg yàlla. mais si sa carrière musuñ dox seen combat. wallahi asim dootuma ci wax li may wax benn la bu waree am yàlla na am bu warul am yàlla bu mu am point dootuma ci wax wallahi asim. waaw ku ne xam nga ku ne am na sa yoona ku ne foo xam jëm. waaw ñii ngay jaar ñaa ngi Dakar ñii Réfane
voilà ñii fu ne quoi na ku ne xool foofu loolu la affaire yooyu. maanaam Tapha toogu fi di xaar kenn. mais lan ngay xaar amul benn suñu business la sport business lañ nekk voilà mais kan ngay xaar adversaire yi bëri na proposé lañu lay adversaire ku d'accordul nga dem xool ka nga mën a liteel mujjee loolu la amul leneen voilà loolu la quoi. mais Tapha ñu ñëw ci face to face bi sa diggante ak Balla keroog ni nga ñëwee les frères Thioune ñoo la indee noonu wala yaa indi sa comportement bopp parce que ñu bëri ñu ngi naan Tapha Tine dafa mel dafa complexe Balla lan moo xew sa diggante ak Balla ba keroog nanguwoo wax. waaw xam nga du question boobu ñi ma doon indi ñoo ma indi ñii mën naa ne suma ay xarit lañu sumay papa lañu sumay tonto lañu mais sumay xarit lañu dama leen di déglu ñoom ñëpp laay déglu di demee seen ndigal aussi yaa ngi dégg mais combat bii nii ma jël contre Balla Gaye man Tapha Tine bu ma toppee di wax est-ce que Sénégal yi duñu ma jéppi parce que bi ñuy bëre 2013 côté bu ne laa wax damaa waxe Sénégal fii ba Paris maag Balla ñoo bokkoon vol non c'est-à-dire da ngay wax li fi nekk mais kon du ma toog tey na ko nit ñi comprendre noonu ku ma ci mere sa affaire la yee man loolu laay wax. jamono ji faale woo ku mere ku kontaan. actuellement 19h moo jot bu ñu waroon jàkkaarloo 21h tey pat bi laay maye. parfois dem ba fee ne jënd kilo pat wala liibar. déglu ma parfois ma saraxal sama bagage cool amul leneen. da ngaa dem ba almadi jënd fa liibaru pat. déggoo li ma la wax combat bii nii man Tapha Tine laa la wax jëf moo ma ci war du ay wax. wax moom sa waay ku nekk ko mon mais dafa am période yoo xam ne nii da ngay jëf carrément ñu xam ne yow li ya fi nekk ñun dañuy entraîner durement tey barke Seexul Xadim du ma la ko neb tey 4 heures du matin mu fekk ca dindiya man du ma ko neb kenn durant sama combat bu léegi maa ngi contact maa ngi def lépp bàyyiwuma. maanaam nekk ko ñu lay njaral musculation lépp 3 séances lay enchaîner par jour man du ma ko neb bu mënee def 3 séances wala 4 na ko kii te xam ne bu ñu dajee du yomb. kon toppoo gawee gee kilim bi. non mais yooyu mënul ñàkk da ngay dem yooyu da ngay xoolal entraîné nga demal nga dallu après entraînement nga jóg dem liggéeyiwaat voilà loolu la quoi man dama gëm entraînement jóg teel a yeewu dem footing yi ñëw dellusiwaat suma kër récupéré jàpp suma njàmbur loolu la. mais nag keroog xaw na la sëkkatal naan la xëy xool ma ci bët ñeme woo maa xool ci bët sooy wax de may xool. non man koo bëgg a bàyyi wax ji. man moom boo xoolee benn visage kanamam rek laa doon xooluma ñoo jàkkaarloo man voilà pat bi laa mayee nee naa la 19h moo jot actuellement 22h bu ñu jàkkaaroon même chose. ku mu neex dara du ci changé. ku mu neex waxal lu la neex ci Tapha Tine man noonu laay réagir. noonu lañ la yebee quoi. dana jàpp ne du question ne noonu lañ ma yebee man maa jël sama. initiative exactement. combat bi jëf moo ma ci war du ay wax quoi. da ngaa jàpp ne 2013 ay wax moo la yàqal. du ma ne moo ma yàqal quoi mais loola du ma ci fekkaat ku mu neex nga xoole noonu mais Tapha Tine loolu du ko ci fekkaat bien vrai que bu ma waree wax ci sponsor bi dinaa ci wax ba mu neex mais entre nous maak Balla wax ja du ci bëri la ma ko waxoon di ko répété ñu naan ma li ngay répété lu ko neex na wax ci man mënuma bëre maa gën a niil d'accord du ma entraîner tout est ok. buñ tëjee barrière yi. ñu xam kan mooy kan. lamb ji ko nar na métti dafay xaat. xam nga face à face bi man maa ngi yenn saa yi gars yi dag vidéo yeeg audio yeeg yëpp di ma ko sànni ma naan ku ma ko kii dama naan la merci ok jàpp suma njàmbur xam la ma xam te xam ne man maa ngi entraîné. yow yaa ngi nekk ci li nga war a nekk. déggoo li ma lox képp ku xam Tapha Tine ci biir géew bu ñu dajee di nga xam ne mooy loolu noonu. waaye maanaam la woon ni na nga bëgg a wax. non moom laay wax la woon 2013 du 2024 loolu moom c'est clair lépp a fi am màgg ak tout waaw loolu. mais gars yi ne nañ da nga ko waroon sëkkatal xam nga énervé loo ko tuuti ak ci li mu jugee ak yow ci li nga jugee mais da nga koo ñëw nga bàyyi ko lépp wala ba tey rek sa initiative bu bopp nga jël. mais loo koy énervé. xaw ko xamaj face à face yu des na ay face to face suñu kanam yaa ngi dégg. les présentations la woon rek dañuy ñëw cool xam nga voilà te man et puis période boobu wax dëgg yàlla maa ngi jógee ci ay dëj bu ma juumul face à face bi alxames la waroon doon
papa ngi hélas man maa leen ne woo leen Baye Ndiaye wala Assis nga ne leen na ma may parce que boobu sama frère bi décédé muy Sangu Ndiane Amet Lagros papaam ji gaañu comprendre nga ma del si koñ bi ñu jaale ñu papaay yaayi waale ji xam nga même suur xam nga yooyu tam voilà da ngay dem toog rek doo jéem a dugg est-ce que kon ñi nga bàyyi gàlle dem dinañ ne kii est-ce que ça va quoi voilà loolu la quoi ah oui nit kese la. nit rek nga nit rek nga te bu dul woon loolu sax dëddu du yoon may sensé kaddu ak Balla Gaye di wax jëmale bu kenn xamul way c'est parce que yow yaa amel say supporter bor ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. déggoo li ma la wax du question loolu bu doon loolu Balla Gaye ñi ko daan aller tour fu ma leen fekk dama leen fay jëlee fu ma leen fekk dama leen dem leen roote li ngeen indi doyul yaa ngi dégg ñi ko daan ñëpp laa la wax ñi ko daan 2 fois ci gën ak ngoon fu ma leen fekk dama leen li ngeen indi doyul dem leen ngeen rootiwaat. mais moom nee na ñi nga daan puusal moom du ci bokk moom moo la daan yow puusal mais moom doo ko puusal. loolu moom du ma ci nekk di wax bés balaay xaar mu jot. en tout cas maa ngi dem préparé wu di entraîner te pare gu ma entraînement anytime 19 day dama ciy nekk voilà loolu moom na leer. tey man Balla mi est-ce que xam na ci lu mu dugg kon. xamul ki mu amal affaire sax loolu tax muy wax rek da nga koy bàyyi muy wax moom naturam la man du ma ko fekk si ci terrain wax parce que kuy xeexu làmmiñ moom voilà mu ngi noonu doo ko fekk si terrain wax bi quoi da ngay bàyyi ba jëf ji jot rek nga def li nga war a def dem sa yoon. gars yi ñu ne jamono ji Amdy Moustapha neexul deret ba da ngay gis yenn mbëri sa kuñ ci ne MMA ak Amdy Moustapha rek émission bi xaw na yàqu. non du loolu de xam nga rek ay lutteurs lañu dañuy entraîner duñ ko foye duñ ko caaxaane ñu ngi def sport varié sport yu bëree bëri vraiment di liggéey ay professionnels fu nekk muy Europe beeg États-Unis Côte d'Ivoire ak Sénégal fii ak lépp di gërëm monsieur Eric Faour bu baax xam nga xam ne bon suñu partenaire la ci staff bi la bokk lu ñuy dugg dañ koy yëgal ba barki dem am nañu réunion ak ñoom voilà waxtaan ak bande tubaab yi fu ñuy jaar rek voilà comme dab. jamono ji boo mënoon changer tour ñàkk caaxaan ngay tuddee sa bopp. non loolu moom mu ngi ci man moom wax dëgg yàlla ay affaire u caaxaan ak ñoom seen moom voilà newul suma affaire quoi wax dëgg yàlla franchement. d'accord sa digganteeg bawol yi soo ñu si mënee ñëwal lan nga ñuy wax sa digganteeg bawol yi jamono ji nu ñu vocaliser woo ci yow jamono ji dañ laa gën a fonk lan moo xew sa diggante ak ñoom lan nga defaraat wala loo leen won. waaw mais bawol laa dëkk juddoo fa ba nii ma toll xam fa bu baax nag doon fa emprunté Njaga Njaay ba may yóbbu ay bind ay lettre mooy enveloppe yu blanc yi wala mu jaune wala neneen bon yaakaar naa kër gu nekk yóbbante nañ fa dépasse man tafaatin ma dugal fa ak suma tànk joxe ko ci tundu Refane boog parce que emprunté laa woon boo xam ne dama doon xëye fii fanaani Refane xëye foofu ñëw kër gu nekk ma xam fa nag comprendre nga fa laa juddoo fa laa yaroo ba mel ni ma mel lu nekk ci man it ñoo ko ci def kon man maa leen amel njukkal li ma bëgg suma carrière mooy ñoom ñuy bëgg rek loolu moom suma yëfi bopp la wax dëgg yàlla waaw xam nga ñoom tam ma leen di ñaan benn affaire dara ñu gën maa ñaanle jàppale mbiri bawol yëpp du ma ne mu ñu jàppale tafaatin sax mais nañu jàppale mbiri bawol yëpp xam nga gën leen a accompagner parce que itam booy yenn difficulté yi ñuy am man ci lam man dama ci xam dara parce que man bépp xele bawol buy bëre ji dinaa xool nu ma participer sa combat lu mu mën di doon rek dinaa xool dama lay jàppale ci côté entraînement wala ci côté moyen nag yu kenn xamul bu ma ko yéegee nag ci kaw bu ma ko yéegee waaw kon xam nga benn lañu quoi wax dëgg yàlla bawol yëpp benn lañu amuñu xaj yi amuñu seen maa ngi leen di nuyu ñoon ñëpp voilà bàyyiwuma benn bawol mbokki bawol yëpp maa ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla ak ñi ñu fekk si fii nii ci Médina bi yaa ngi dégg ak ñaaci kër Rebeuss Fass Gueule Tapée beeg yëpp waa Sicap bi yëpp Ouest Foire kër Ndiayloo Tëngéej Ngouda Mbuub Tafatine kër Ndiayloo aussi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp quoi. ana càkk bi waaw ceq bi waaw kooku moom mu nga fa rek waaw saa bu waree jóg day jóg rek. saa bu waree génn. saa bu bés amee day jóg incha allah. indiloon nga ki nga xamante ne mooy Boy Niang Sakandé lan nga indil Balla. sa waay ay pusa ngaax laa koy indi rek. comme pusa ngaax mooy lan. comme nee na ay plat entrée la ay pusa ngaax laa koy indi rek plat entrée yi ay pusa ngaax laa ko ciy dugal rek wala ay déggi sump wala déggi kii ñaasol. voilà moom nee na entrée la lay def de.
day ñëw rek moom laa koy wax rek xam nga entrée la boo xam ne entrée bu naqari la quoi wala boog bu ko lekkee ragal naa mu tëdd nelaw du ñëw sax stade far waaw. ay bii combat xam nga maanaam comme li may wax rek ay porteur de voix ngeen tey Tapha Tine am grandeur Baye tëgg ko ku ne xam na diggante Baye ak Balla nga jël avance boobu tey nan ngay comporté woo ak ñoom. waaw mais yàlla rek a fi nekk quoi wax dëgg yàlla man moom sama lépp lu xew dama naan yàlla laa gëm te aussi mooy lépp quoi mooy dëggal mooy borom bët bu rëy bi mooy borom loxo bu jot fépp ñooñu nga tudd nag muy Baye Ndiaye ak Assis du ma la ko neb su may xarit lañ parce que damay am combat ñu yëkkati xaalis bu bëree bëri jox ma surtout Assis sama combat bu mujj bii donc wallahi Asim xaalis bu bëri la yëkkati jox ma Bada Jon ma koy nuyu yëkkati ceeb ak diwlin teg ko sama regroupement comme man sama regroupement dafa yaatu damay def Refane damay def Tengej damay def Kër Ndiayloo Ouest Foire xam nga comprendre nga fépp la ñu yóbbu ceeb yi quoi ñu def non fépp la dem Sador. ceebu Sador wax dëgg yàlla vraiment. des fois da ngay tëgg mbër ñu naan diw moom a tëgg diw moo tëgg diw moom la faral xam nga faral nit taxul nit ki daan faral nit taxul nit ki daanu fii yàlla moo fi ne. non man moom loolu moom wax dëgg yàlla bàyyiwuma ko xel ñoom yàgg nañ ma tege sama combat ak Balla ñoo ko tegoon sama combat contre Boy Niang bi promoteur bi demee mu am ay difficulté ñoom ñoo ko jël kon tey bu ñu ñëwee engagé waat ma sant yàlla la daara newu ci te ñi ñuy faral di ñu supporter nañu ko xamee noonu ay promoteur lañu donc duñu leneen comme le père Mansour Diop di wax fii Guinée buy naaw wala lii amu fi ay doomu aadama lañu ñoom ñëpp lii a fi nekk amul leneen non man moytuwuma kenn laa moytuwul lii nii la demee oui. Aïcha nee na moytuwul kenn waaye Tapha xam naa ne comme li nga wax face to face yaa ngi ci kanam yeneen jotaay yaa ngi ci kanam di ngeen entraîner di ngeen gën a waaj bu bés bi gënee jege si dinañ gën a waxtaan sa dernière kàddu sa diggante ak Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye nga war a dajeeg le géant du Baol juillet. moom laa lay wax sama diggante ak moom wax du ci bëri. ci luy baax la. non dama lay wax rek man sama bopp laa wax sama combat la te combat bu may jëf la kon pourquoi may takk rajo yi di wax. non bu ma ko defee ñu jéppi ma mere ma wax naa la ko bii dama waxe Sénégal ba Paris 2013 kon bii du ma wax ku mën a wax xoolal kuy wax waxal lu la neex ci Tapha Tine kuy wax mënta bëre lii dafa am complexe wax ak jàkkaarloog waa ji ku mu neex waxal lu la neex dismaay suma combat la dat clear sama combat la man maa ne gars yi dem leen jël signé ñu waxtaan ñu signé mu jee amul leneen kon man xam nga du ma fi nekk di wax mu ngi ma fekk ci dynamique combat ma jógee ci combat di entraîner continuer sumay entraînement ba doo ko indi loxo bu dam combat la daal lépp a mun a am combat moom boo xesee signé moom xalaatal lu ne combat bi xaar nañ ci xeex ak nag taxaw ji xaat teg combat la combat la digg géew baa fa dàq man moom anyway combat la daal loo mën a indi moom indil man moom lijjantiwuma la. jour boobu ku mun sa morom duma looloo am. amul xalaat. non man du ma xalaat. wax dëgg yàlla géew bi moom voilà mu ngi noonu gisuma dara lu dul suma victoire sama moroomu lutteur bu ma dajeet gisuma dara lu dul nappaaji la dem sama yoon man loolu laa gis quoi oui. aywa Tapha am ni mi nee na gisul lu dul nappaaje la dem yoonam. kon da ngay nappaaje Balla wax ko. adversaire yëpp a ci yem moom laa lay wax sama diggante ak moom wax ja du fa bëri moom laa la wax lu ko neex na wax ci man. moom laa lay wax léegi nii 19 heures mooy jot 22 heures bu ñu dajaate woon pat bi laay maye parfois ma saraxal benn bàyyi. du non mais ak fi ma bawal di xaar. ak fi ma toll actuellement ci làmb wax naa ko nee naa ko du moom moo may yàqal su ma yoon. coow li daa bëri. non il faut mu Tapha Tine mu yëb rek coow li day bëri xoolal samay combat yëpp face à face yëpp boo xoolee nga naan il est meilleur face à face yi ma def tout mais nag xam nga loolu na ko sa classe gi wax
te ñu xam kan mooy Tapha Tine man ki ma mujjee daan muy Eumeu Sène du n'importe qui ci làmb ji ma xam loolu bu baax a baax a baax ñuy nappaaje sumay affaire ñoom ñëpp ma bàyyi leen ci biir lépp laa xam ñun du ñuy dof ñii nii ay njaccaar la ñu dégg ci town bi fii ñooy sama Ndakaaru muy Papa ak Elas lu ñu xamul ci town bi fii amul. kon maanaam su ma déggee dafay am lu xale yi ñenn ñi di wax ne que da nga koy confirmer mooy dañuy jël mbër di ko ajal di tàntal mbër quoi. mais looloo fi am mais ñi koy def ay naafeq lañ rek parce que ñoom bu ñu ŋaaŋee balaa ñuy daaneel ñun xam nañ fi ñu jëm. exactement kon xolal nañuy teg affaire yi ci yoon nit ñi leen lijjantiwul rek kenn leen lijjantiwul ñoom ñuy def seen yëfi conneries yi di dem. maanaam kon coalition bi gars yi di wax ci làmb ji loolu lobby bi dëgg la. ah mais dafa am kay bien sûr loolu moom c'est de réalité yow xam nga ko sax quoi mais xam nga non da ngeen xam nga da leen di bàyyi ñuy def seen yëfi dof nga leen di reetaan rek jàpp sa njàmbur oui. maanaam kon su ma déggee ku nekk da ngaa war a yem ci li nga war a yem. kon mu neex bu ñëpp waroon def loolu mu neex. lii logique te bañ a am yaama neex. looloo ci war a am transparence si côté bu nekk yemale. man pour waaw nga maandu quoi mais toog xam nga comme tel ci poste yaa ma gën a xam wax dafa yomb léegi ku mu neex nga genn wax lu la neex te am na ñoo xam ne ni bu ñu waxul ci làmb ci yaamal xiyaam dootuñu kenn du leen xam mais il faut ñu gën di wax xam nga voilà di gagner seeni vie ak yu kenn xamut ñen ñi gën ñu xaw leen a xam tuuti ñuy wax lu leen neex mais xam nga dañuy wax sax mais da ngay reetaan mu leer na ne ñii li ñuy wax maîtriser wuñu ko quoi wala xamuñu ko. kañ nga remarqué loolu. non mais ci lamb ji laa nekk très longtemps mooy li ma la wax man lambu Sénégal laa la wax Tapha Tine laa la wax sarax leen ndongo wala mu tibbag doole man moo ma ci boole durant suma carrière ponkol yi ci lamb ji yëpp maa leen daan loolu moom boo defee jàngat xam nga ko ñoom ñëpp maa leen daan ponkol mu ma daan ñu indi ma keneen ñu ne des na mu ñëw ma duma ñu ne des na ma indiwaat keneen. maanaam yow su ma déggee kenn xaalalu la yoon. moom laay wax tout le temps ma ne combat sama ay combat yu bëree bëri. day dem ba mënul ñàkk mooy combat bala bu njëkk ba maag moom daa dem bu amul fu mu aw man aw mu fu mu aw ñu daje contre Boy Niang non asafurla contre Eumeu Sène même chose xam nga booba wér-wérloo baag la ba jàll gauche droite bari woon na fa combien d'années loolee moo ma boole woon ak beneen waay la ba jàll gauche droite waaf arrière beneen waay ban la ba mu mujj jël beneen avance looloo fi am mais xam nga loolu la quoi mais dañoo xamante bu baax mbay guy gi ma koy nuyu waaw nee na àdduna yàllaa ko moom waaw su walaay ndeysaan ndakaaru loolu mbay guy gi dem leen laaj ko nee na ndakaaru bàyyi kenn moom waaw mu ngi noonu quoi vraiment muy jantal bay non beneen affaire la waaw muy xam nga sama boy nag di suma frère waaw ku nangoo son kun waxuma Tapha Tine mais moom dafa nangoo son ci xelay bawal yi day joxe quoi yemale ñëpp te loolu c'est très normal quoi wax dëgg yàlla ma leen di ñaaxaat seen lutteurs yi bawal ñu gën a jàppante voilà man boog laa la wax man fu ma waay woo ci entraînement ma taal sama oto fekk si la képp ku ci am combat lu entraînement sori wallahi azim ñi may fekk si fajar di leen jël si xam nañ lu mu sori mën naa laa jël ñu dem entraîner ji ensemble parce que man loolu laa am pour dimbali leen kooku sama boy la yàgg na sama boy la voilà ba combat bi mu desee 2 jours ak yëpp ñoo bokk séance d'entraînement. bu si méegoo de comme Yaxya. waaw mais ay mbokk lañ ndeysaan ñoo bokk Sowal ñoo bokk Père Robert ñoo bokk lépp voilà. waaye amul sa fay de. non man tam aw ma fay am parce que bu ma amee combat day ñëw di ci jàpp di ma contacter waaw di ñaanal aussi boy am combat aussi ñoom ñëpp ñu daan muy Ngel Jon bientôt dimanche mooy seg dimanche à la prochaine Ndiaye Tine voilà ñoom Tafa Leer ñoom boy yooyu yëpp ñoom ñagas suma boy yi voilà ñoom carrière ma leen di ñaanal ñu am combat voilà. combat bi mun nañ xaar nga génn dem liggéey wala Balla jarul loolu. bon loolu nag ça dépend ci staff bi quoi toog nañu ñun ñett ak monsieur Eric Favre wax nañu ñu ngi xool ban yoon la ñuy aw pour dem entraîner ji bu laajee rester fii it man damay rester quoi parce que ici y a tout Sénégal am na salle de luxe place dune boo bëggee
entraîner sax boo demee ci cadre Refane yi da ngay entraîner kon fii am na lépp quoi wax dëgg yàlla. néeg bi nekk loo xam ne sarale la Balla yem na ci premier porte bi da ngay tëj porte bi wala da nga koy bàyyi mu sarale. damay sakaase porte bi nga naan la waaye yow porte bu nëbb kay da nga koy fiir rek mu dem sa yoon. kon moom fa lay yem. waaye. ayca maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events nga nuyu ku la neex gërëm ku la saf. waaw di nuyuwaat promoteur yëpp muy Baye Ndiaye Assis Ndiaye ñoom Abdoulaye Ndiaye Assane Ndiaye Fallou Ndiaye Ndiaye ni yëpp maa ngi leen di nuyu waaw di nuyu Dieye Sène aussi ñoom Bada Dione Daouda Sarr waaw Père Gasson Luc Nicolaï Pape Abdou Fall ñoom Jamaïque ñoom ñëpp ñoom yee daal ñi ngi suma gaa yooyu waaw ba ci salle confiance promoteur yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu di wax ne ñoom ñëpp sumay xarit lañ waaw yaakaar naa ñu ci bëree bëri teg nañu samay combat kon amal naa leen njukkal daal wax dëgg yàlla di santaat aussi suma papa suma yaay di nuyuwaat waa Refane bu baax di leen wax ne jël naa combat bon combat nag boo ko jëlee day am ci ay tànk yoo sukk ñu ñaanal la am ci tànk yoo xam ne am ñoo xam ne nii mosoo leen a gis te ñu leen di ñaanal ñu lay ñaanal kon ñooñu amel naa leen njukkal maa ngi leen di wax ne am naa combat voilà ak ñi may daje ñu naan ma yàlla na nga daan ñëpp maa ngi leen di remercier quoi di sant aussi suma famille yëpp nag famille bi yëpp di sant aussi suma famille jabar voilà di la wax ne kontaan naa Paul di gërëmaat papa Elas ak famille Thioune bi yëpp quoi vraiment. ayca Thioune maa ngi lay nuyu di la ziar. kontaan naa Paul ñëw bi nga ñëw Kër Tafa kontaan nañu ñu ñëwee fii seetaan fii match bi ça nous va droit au cœur jërëjëf. macha allah Tafa war a bëri ak Balla Gaye 2 coow li nag xaw na bëri comme ni ma ko waxee am na ñenn ñi keroog si face to face bi ñu ne dañoo bëgg a génnee Tafa ci làmb ji te dafa bokk ci làmb ji nan ngay jàngatee loolu. suñ ko génnee de tooñ ko ndax da cee bokk te suñ koy jugé si ay waxin dañu war a wax xam lan moo nekk si gannaaw waxin bi lu tax mu toog bañ a exprimer wu. Sénégal nag dañuy def lecture rek sans ñu xam lan moo nekk ci gannaaw mais xam naa ni gaynde géej la te jouru combat bi nee naa ko moom mooy nekk ci biir terrain bi te dina ko démontrer waaw. le jour ji incha allah. moog Balla kan mooy diriger. bon diriger ça dépend moom su ñëwee day dina def lecture. lecture des hommes. waaw moom su ñëwee day def lecture lu combat bi laaj rek mu def ko ci. waaw sans hésitation du hésiter sax. mais Balla nee na entrée la koy def. waaw xam nga su ko defee entrée je pense que Tafa li ma wax nee na entrée bi dina ko delloo te su boobaa dina ko suur moom. waaw entrée bi mu ko jox dina ko delloo te dina ko suural moom xam nga entrée du suur nit. moom entrée am bi muy jox Tafa. mënul suurloo Tafa daf koy rejeté waat jox ko moom te dina ko suur ndax joxin bi. Tafa nee na combat bi pat ak organisé la woote. du wax de. waaw. nii la koy continuer. nii la koy continuer. kon Balla ngeen di bàyyi wax ji. dañ koy bàyyi mu wax rek. ma ne ko combat bi néegu sarale la. Balla dugg na ci premier porte bi. deuxième bi da nga koy tëj wala da nga koy bàyyi mu sarale mu ne day saccager porte bi. non porte du am tax dootul amati clôture rek lépp. dafa ne da koy saccager rek. waaw loolu lay def du am. maanaam rasé. premier bi rek lay yem. rasé. kon Balla xamul ci lu mu dugg. kii gaynde géej la kii day yeewu di entraîner ba may tiit. waaw. kon Balla na waaj. su waajul de saa yooyu loo ko wax amul doole. waaw nee na ko amul doole. te kii ku ko xool rek xam Tapha Tine lu wax ni lu mu waxati sax ni nga waaye kii jox ko góor day am doole waaye góor day am doole. kon Balla amul doole. li gars yi wax de nee na mu dem entraînement te na dem entraînement rek na dem entraînement na wuti doole. Tapha sànq da nga ne am na koo fàtte pour ñu santal la ko kan la Demba wala kan. Daouda Diagne ak kii Mor Khoule. waaw Daouda ak Mor Khoule ak le ministre du sport di gërëm Baye ak Aziz ñooñu ay partenaire lañu
ñoom lu ñu bëgg si ñun dinañ ko def parce que ñun lu ñu bëgg si ñoom dañ ñu koy defal c'est réciproque moo tax xam naa ne suñ collaboration dina doon lu positivité di gërëm El Hadj tamit moom moo waroon toog fii wax ndax man sax du ma aajowu si wax di remercier Tafa si bon thème si déglu bi mu ñuy déglu ak confiance bi mu am si ñun yàlla noonu yàlla dolli ruus te dolli ñu sutura te may ñu nam. jërëjëf ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfal di leen kontaane tey nag damay nuyu sama ñaari PDG yi muy Baye Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aziz Ale Ndiaye. waaw di gërëm aussi sama coach yi nga xam ne ñoo ma yore musculation muy Mohamed Serena ak Titi madame Kébé aussi borom salle bi aussi maa ngi koy remercier bu Tapha Tine amee combat moom day jël lu bëri en charge ci côté tiset yeeg mobilisation beeg di sant aussi suma coach Serigne Mbaye Guèye Baye Sall waaw nga xam ne xam ci wàllu fighting bi maa ngi liggéey ak ñoom voilà noonu la demee quoi jërëjëf daa fàtte woon nuyoo bi di ziar ki nga xamante ne mooy sama ñaari PDG yi muy Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ale Ndiaye di leen ñaanal jàmm ndax nee naa la képp ku de ci réew mi rek bëgg ngaa wax ak ñoom wala nga xamante ak ñoom te ku leen xamul nag rek moo ma jaaxal waaye ku leen xam ay nitu kese nit ñu baax nit ñu fonk seen nit ñu man seen nit yàlla na seen jàmm yàgg lépp lu ngeen mën ren rek yàlla na ngeen ko mën déwén. waa nee na Ndiak Sarr mu ngi lay nuyu sama PDG yi damay sawar nuyu leen ndax nee naa la àdduna xel mooy nit te dañoo am xel xam nga am xalaat idée yoo xamante ne daal day jëmale liggéey kanam te nee naa la ñun loolu lañ soxla yàlla na yàlla gën a màccal seeni xel ba idée yi gën a bëri xam nga mu daal di jëm kanam yéen daal yàlla na leen yàlla fay yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defal ak seeni njaboot macha allah yàlla bàyyi leen ak seeni njaboot muy gu góor ak gu jigéen yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla barkeel lépp lu ngeen bëgg rek maa ngi leen koy ñaanal man seexu yàlla bi di béggee ji bi di béggee nag double dofu Ama bu sàmmeel bawol bi ndax mënumaa toog ak Tapha Tine te béggee ma ko sama xarit boobu sama nawle la seex la may seex maa ngi koy béggee bu baax nit ku baax la waaw nekkoo ci TikTok bi di wax lu ñaaw wala di bind lu ñaaw continuer fi nga teg sa tànk foofu la bul xuloo bul wax lu ñaaw amul njëriñ yàlla jàmm yàgg di gërëm les frères cuun xéewal wala cuun balafo cuun balakos alpha misi balakos waaw di jaajëfal jibi di ñaanal équipe bi wax dëgg neex yàlla nañu yegg ca kaw jël coupe bi comme niñ ko defee woon rek Sénégal daal di neex macha allah yàlla na jàmm yàgg ndax lu dul jàmm ko gën sama yaay maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mboolem yaay buy dund rek képp ku dëddu maa ngi lay ñaanal yàlla xare leen aljana firdawsi xam nga yàlla defal ñëpp jàmm jaageen jëf. Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag yaa indi le choc des chocs le choc des titans le grand rendez-vous dimanche arène nationale